temps dafa cher te temps bi du la fi xaar jugal nga wane sa bopp jugal nga tracer sa yoon temps bi du fi xaar kenn montre yi dañuy wéy di tourner te duñ taxaw xamal ni journée bi yaa ngi am 86 400 secondes ci waxtu maanaam 24 heures nga war ko investir say projet li lay amal solo li lay njariñ balaa temps bi di la raw te rëccu day fekk jëf wees dëgg la yombul guddi jot war a planifier li nga war a def suba mbégte lay doon ci yow da ngay kontaan ndax décision bi nga jël mën a def plan li nga war a def chaque jour every day pour wéyal say projet jour yi ci njëkk di nga ko topp mais da ngay dem ba ci biir dootoo ko respecté di def luñ naan procrastination ça se comprend du doon lu yomb ci yow nga respecté ko tàmmoo habitude boobu musul nekk ci yow dafa laaj sacrifice laaj persévérance jéemal yow sama waay jéem ko jéngul ndaxte noonu nga mën a def ba génn ci wa ilaa di nga rey temps ba des fi te wekkat bi nee na bés bu la xasa raw bés boobule du dellu ci waat kon ngala sama waay li nga am ci temps def ko ci say projet sa jàng ak sa liggéey li nga am as néew ci temps moytu ko ak sa téléphone bi moytu réseaux sociaux yi investir sa temps en développement personnel développer ci sa bopp investir sa temps ci lecture del faral di lire ay livres defaraat suuxal sa mentalité sa personnalité ngir mën a am strong mind strong life investir ko ci say wërgu-yaram sa santé del tàggat sa yaram bi def sport ngir am taxawaay bu rafet temps bi dafa gaaw time is money investir ko ci lay yokk li lay njariñ balaa ëllëg nga naan su ma yëgoon bàyyi xel ni rëccu day fekk jëf wees jaa ngeen jëf